salaamaaleykum wa rahmatullah yow mi suivre suñu société dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci vidéo yi ñu def ci Linux te dinañ ko continuer ak nan la ñuy créer groupe nan lañ koy supprimer ak nan nga say doolee nit ak def si tuuti permission ñu xool. dañuy dem ubbi terminal bi. yor naa fi benn fichier nii di ay utilisateur la ngi ci biir pour mu nga créer groupe dugal leen ci. leeroon na leen mooy groupe bu yàgg dañuy pratiquer rek comme niñ ko xamee am naan UID groupe ID wax nañ ci ID yi ci la système bi di xamee nan lay jëflanteeg affaire yi. bu lañ jàll am nañ ñaari fichier yoo xamante ne pour configuration bi la pour configuration lu jëm ci wàllu groupe pour nga xool nga ñoo nekk ci groupe beeg yooyu noonu. benn bi mi ngi tudd Potiphar 4 etc groupe ni indil la groupe yi ci nekk. beneen bi mooy shadow bi xam ne day laaj permission boo dugalee sudo dina la ko officiel. pour ñu ajouter groupe nan la ñuy def léegi dañoo soxla benn groupe boo xamante ne nii lañ koy woowee. boobaa mën nañoo def boo ma defoon groupe admin nii rek nga gis mu laaj la bu dee dangaa bëgg a def ay option boo bëggee jox groupe ID wala bu dee bëgg koo jox automatiquement koy jox machine bi password wala nga bëgg koo jox wala nga bëgg a def force bu fi nekkee mu bàyyi ko. bu dul loolu da ngaa def groupe admin wax ni nga ko bëgg a woowee. soo defee entrée créer na benn groupe. ba bëggoon a créer beneen groupe tamit mën naa def groupe admin daa def student nii exemple ñu am beneen groupe. kon am na ñaari groupe fi mu toll nii bu neexee mën nañoo def bu ñu defoon nii groupe mën nañoo def gépp daal di génne Teacher da ngay gis ne am nañ fii Teacher bi nga xam ne mooy no groupe bi. bu amoon password mot de passe fii lay nekke bu ñu ëpp solo groupe ID bi moo nekk ni buñ ajouté kenn ci groupe bi fii la koy def. muy mujj ni am na ñeenti kër yoo xam ne mën nañ faa jële ay information comme ni nga ko amee woon ci user mode am nañ tamit groupe mode bi pour boo bëggoon a changer groupe ID bi wala nga bëgg a changer tur bi wala nga bëgg a changer lu mel ne password bi ca route boo ko bëggee def mooy groupe mode comme nañ daan utiliser user mode nga xam ne jëloon nañ ko même lañ koy utiliser. bu dee groupe bi nañ see bëggoon a ajouter kenn nan la ñuy def mën nañ ko awete ñaari yoon moo xam user mode wala password. user mode nan la ñuy def da nga def user mode nii mi firi boo xoolee ni boo defee help nii mën nga gis user mode muy firi append def ni jox ko groupe bi exemple ban groupe laa koy jox. comme bu ma amoon groupe yu bari mën naa def Teacher am naa benn mën naa def student xool groupe yi ma ko bëgg a boole yëpp benn bii la kan laa fay ajouter mën naa def ñaari utilisateurs yi ajouter na benn ajouter na ñaar. léegi bu ñu defaatoon ñoon fii def 4 etc groupe Teacher gis nga ajouter na ñaar yi nii danga gis ne ajouter ci ñaar. léegi bu ñu bëggoon a ajouter ci groupe bi mooy benn yoon bi mooy user mode bi ci des mën nga koo awee ci sa password moo nga utiliser bi ñoo yam moo bisoon sa password bi mooy mën ngaa ajouter utilisateur mën ngaa supprimer utilisateur
mën nga koo def tamit administrateur admin boo ko soxlaa. comme ajouter leen soxla mën nañoo def gpassword daal def ani kan leen bëgg ajouter comme Diop bi ci ban groupe student nga gis ne ajouté na ko ci groupe bu student. ak kanaat lu ñu def Njaay ajouté ma ko ci groupe bu student nga gis ne ajouté na ñaari bu ñu defoon nga gis ne ajouté na ñaar ci biir groupe bi. kon noonu la ñuy ajouté groupe bu ma bëggoon ajouté groupe noonu lañ koy ajouté. bu ma bëggoon supprimer ngay def gpassword a bi ngay soppali de muy delete kan leen supprimer Njaay supprimer na ko student supprimer na ko. soo ñëwoon fii dangay gis ne Jóob rek a si des nañ ko ajouté waat groupe a Njaay comme ni nga ko gisee nii. léegi bu ñu amoon bu doon jëmmi groupe bi leen bëgg supprimer moom jëmmi groupe bi moom doon jëmmi groupe bi comme mën nañoo def groupe add ajouter benn groupe tuddee ko test nii. suñ ko bëggee supprimer dañuy def groupe del pour mu supprimer ñu ko test mu supprimer groupe bi mu daal di jeex. mën nañoo am ay information comme Diop mii nii bu ñu defoon ID Diop mën na laa jox groupe yi mbokk groupe yi mbokk yëpp da la koy jox. groupe bii nii mooy am na lu ñu naan nu ngi koy waxatee sax primary groupe bi nga créé compte bi groupe bi ngay ajouté automatique ak groupe bi nga njëkk a bokk di si des ñu koy woowee secondary groupe muy bii. noonu tamit mën nga utiliser groupe nii daal def Njaay exemple indi la groupe yi mbokk. léegi noonu la lay créer groupe bu ñu laajoon dëgg-dëgg njëriñ yi fu mu nekk ku mel ni wax permission waxoon nañ ko. mën nañoo dem lu mel ni exemple cd home video ma créer benn dossier tuddee ko Linux permission cd Linux permission daal di def beneen groupe tuddee ko exemple jàng cd jàng def teacher ak student lii lépp njàng nañ ko. léegi su ma ñëwoon cd daal def Linux permission am nañ ñaari groupe bu ñu defoon ls alt nga gis luñ ci man fi mu toll nii muy permission yi ban groupe bi ko moom root moo ko moom ci ko moom tamit utilisateur bi root la. mën nañoo changer exemple mën nañoo changer groupe bi comme groupe yi mën nañ koo changer mu defee change groupe ban groupe laa bëgg a changer ban groupe laa bëgg a changer am nañ fii student ak teacher comme yóbbul teacher groupe bi teacher nii def a nga xam ne lépp lu nekk ci biir dossier bi rek noonu la koy def ban dossier teacher. léegi teacher léegi waa groupe teacher ñoo ko moom. bu dee password noonu password bu dee student nañ ko jox groupe student teacher nañ ko jox teacher. bu ñu defoon ls alt léegi xoolal student ak moom teacher ak moom. bu ñu defoon lu mel ne ls ma def change mode mooy ñu yóbbu student comme 0 pour root bi bañ cee kii ñu def ko groupe rek moo ci mën a def permission yëpp ose 0 student nii
ci tamit noonu. pour dikkee def ls alt boo xoolee permission yi changé na. léegi su ma bëggoon su ma demoon cd student bu ma defee ls bu ma duggoon sax gis nga ñu naan la permission denied. lu tax bokkuma ci groupe bi mu ngi defoon ci ca noonu danaan bokkuma ci groupe bi. léegi kenn moo bokk ci groupe bi ñu xool ku mel ni ci ca bi sunu sécurité comme wala geek sidu reçu geek de dugal mot de passe bi. léegi bu ma defee ls ci ca la bu ñu demee ci ca dugg na fi mu toll nii. te bu ma ñëwoon nii ñoo utilisateur bi géej jóob ni su ma defoon ls dugg si ci ca day bañ. bu ñu defoon si jóob bu ma bëggoon dugg si ci ca day bañ. su ma bëggee dugg si student mu nangu. comme gis nga loolu la lay jariñ. nga gis permission ni mu amee solo nga xam ne dossier yi ñi nga xam ne ñoo nekk groupe ci ca kese ñoo ca mën a dugg. après bu la neexee amadi mën nga ko sensé root nga xool kenn ku nekk ci biir groupe bi nga def ko mu moom groupe bi ci turam. yaakaar naa loolu moo nekkoon vidéo tey bi. lu dul ne mën nañ cee dolli lu naan get defoon get tant ni def groupe waaw noonu nii la. bu ma defoon getant groupe mu indil ma groupe yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci biir machine bi. kon wane nan lañ créer groupe nan lañ koy ajouter nan lañ koy supprimer nan lañ ciy dolli nit nan lañ koy dindee ak nan lañ changer groupe bi ak permission yi li ñu doon wax lépp si gàttal nan la mel. nga lay ñaan nga abonné seen YouTube bi partage vidéo yi. bu dee ku bees nga ci mën nga suivre playlist Linux bi moo nekk ni mën nga ko suivre. Salaamaaleykum wa rahmatullah.